sëñ bi nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay fay sëñ bi. tur bi naka la. man Ousmane Noreyni laa tudd. Ousmane tey ginnaaw radiation bi nga xam dal na ci kaw Barthélémy Dias maire bu Dakar ñu bëgg ko jëlee ci député bi ak assemblée nationale ak mairie bu Dakar waral tey ngeen woote benn point de presse tey bu doon dikkaat ci lan moo sabab ngeen yëkkati seen kàddu tey lan la. waaw dañuy nuyu ñëpp di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi parce que ñun tey dañu nekk ay ndawu Ndakaaru dëkk Dakar pour ñun injustice jeex na si biir Sénégal mais ñu ngi koy dund ba léegi ak suñu kilifa Barthélémy Dias parce que tey defe naa ne ñëpp xam nañu li ñu bëgg a teg Barthélémy Dias teguñu ko fenn du dul jaay doole wala ay règlement de compte ci politique parce que yooyu dafa war a jeex si Sénégal tey Barthélémy Dias ku ko xam ko ci liggéey la ko xamee ci bëgg askanam tey ñun ay boy Dakar lañu dañuy alerter rek di wax injustice bi ñuy teg Barthélémy Dias na arrêté dafa doy ku dul Barthélémy Dias sax nañ ko arrêté parce que tey nguur bi fi nekk diggaluñ leen wala santuñu leen leneen lu dul ñu liggéeyal ñu suñu réew kon tey ñoom foog naa ne loolu moo war a nekk tey seen yiite ak seen pas-pas liggéey réew mi ba jeunes yi nga xam ne tey amuñu woon yaakaar sax toog Sénégal wala toog Dakar dinañ fi mën a toog pour mën a liggéey mais boobu buñ leen falee ba léegi jàppal indil kii moo def kii moo ñun dañuy sonn ci état boobu noonu dañuy woote rek di lancer appel injustice bi nañ ko arrêté parce que ñun tey ay ndawu Dakar lañ te am na li nga xam ne bëgguñu ko jooytu fenn lu dul lu ñuy def nii mooy woote alerte bu pare ba ñëpp xam ne ñun dañu alerte ñun wax nañu bu wax jotee bu yuuxu jotee def nañ ko mais nag nañ jàpp ne dinañ dugal benn lettre bi nga xam ne tey lañ demandé def marche jooytu li nga xam ne tey mooy injustice kese mais ci kaw Sénégal képp ku fi kilifa rek ñi lay teg injustice boobu noonu dafa war a arrêté dafa war a stop. alors Barth mu ni mairie de Dakar dañ ko ci jaay doole du bàyyi yéen ay jeunes am nañ leen fas yéene ànd moom ci combat bi. waaw du ngeen fas yéene ko toppee ci mbir mi. mooy luñ koy toppee si combat bi rek mooy maanaam ñun tey li ñu moom rek la ñuy dem jëli ji te la 31 am na procès incha allahu rabi ñu ngi ñaan justice bi nga xam ne moo fi nekkal fi pour sénégalais yëpp ñu ngi ñaan mu delloo ñu li nga xam ne ñun moom la ñu moom mooy suñu ak suñu yeleef dafa jot tamit sénégalais xam ne nit dafa am ak yeleef doomu aadama boo gis am na ak yeleef kon li nga xam ne devoir la ci justice bi nga xam ne mooy Sénégal bi fi nekk nañu delloo Barthélémy Dias li nga xam ne moo ko moom parce que sénégalais yi Dakar namu nañu Barthélémy Dias parce que liggéeykat la kooku symbole la pour Afrique sax waxuma pour Sénégal mais pour Afrique. yéen a ngi wax jaay doole alors que décision de justice la tey bu leen doon jëñ baaraamu tuuma kan moo ko jaay doole. ku ko jaay doole mooy ñëpp xam nañ ko benn nit la bu tul fi ñu koy teg parce que tey moo taxaw plein campagne moo naan police bu mu leen digalee da ngeen war a def ministre de la justice bu mu leen digalee da ngeen war a def kon tey xool li fi xew yëpp tey encore tamit dañuy lancer waat appel ci police bi nga xam ne tey ñun suñuy frères ñoo fa nekk suñuy famille ñoo fa nekk ñoom nañu xam ne lépp lu ñuy def rek ak lu ñuy liggéey rek ñun ay sénégalais lañ comme ñoom nañ ñu xam ne ñoom nu ñu bëggee Sénégal benn ñun noonu lañ bëggee Sénégal fukk. kon boobaak léegi am ngeen possibilité gis Barth wala jéem ngeen ko wala la ci am. non ñun duñu ay nekk fii possibilité pour di gis Barth ñun acte bi ñu war a def rek dañ koy def dañ ko war a dox parce que ay ndaw lañ ñu gëm Sénégal parce que ñun loolu moo ñu ëppal njëriñ ka dem di toog ak Barth mu ñuy xool ñu koy xool comprendre nga mais ñu œuvrer pour population bi œuvrer pour Sénégal loolu moo ñu ëppal njëriñ tey ku dee ak sa bàmmeel ñun dañuy ñaan yàlla ñun ay ndaw yi bés bu ñu demee ba mënatuñu suñuy jarbaat suñuy sët buñ fi dina sa nijaay de wala sa papa de moo fi xeexoon li ñun loolu la ñuy ñaan yàlla ñun xeexuñu fi pour suñu bopp toogaluñu fi pour suñu bopp gis ngeen suñu responsable Barthélémy Dias bu mu toogee mairie Dakar ba léegi yow gisal nga sa bopp ku dee ak sa bàmmeel gis nga li mu nekkee ci biir 19 communes yëpp foo dugg am li la fa neex yow tey ba ci bàmmeel bi nga xam ne ku dee foofu lañ lay denc xam nga dafa bëri yi nga xam ne tey mun nañ ko développer mais temps bi moo ñu ko dul may jërëjëf. alors soxna si nuyu nañ la. maa leen di fay di leen ziar bu baax a baax Anta Diop. Anta maa ngi la gis fan yi ci ginnaaw Barth tey woote ngeen benn point de presse ngir wax li nga xam ne mooy seen naqar ginnaaw cette radiation ci assemblée nationale ak mairie bu Ndakaaru tey seen taxawaay lan moo ko impacté bi ngeen jóg yëkkat seen kàddu. waaw gis nga tey ji ñoom ñi ko doon xeexal démb ñoom ñoo ko bañ tey ñaawal ko gis nga ni da ngay dëggu wala li nga nekk nga gëm ko Barthélémy Dias nguur gu ñoo xeex ko te teewul fa mu nekk mi ngi fa taxaw Ousmane Sonko moo fi taxaw défendre Barthélémy Dias Ousmane Sonko moo fal Barthélémy Dias comme ni mu koy waxee waaw d'accord moom moo fal Barthélémy Dias tey moom moo taxaw ne carrément dañu war a dindi Barthélémy Dias assemblée parce que moom arrangé ko nag jàkkaarloo Barthélémy Dias assemblée du ko nangu parce que Barth fa muy wax daf ko xam fi mu koy teg te nag daa dégg français sama waa ji dégg anglais moom nag foo ko laal
du fa dem beneen bi ñu dañ koy jëlee ci maire bi man li ma si jaaxal maire bi bu ñu lay révoqué président moo war a bind décret révocation ba pare notifié ko mais sur quelle base la ñu war a révoquer Barthélémy Toye Dias il est en train de travailler mi ngi liggéey mais koo xamante ni tey jii yow liggéeyoo yow bañ la joxee réew 54% lañ la falee liggéeyoo ko mais kii bañ ko falee ba tey macha allah mi ngi doxal di liggéey la ko Macky Sall la waxoon mi ngi doxal mais ci doxal googu ñun waa Dakar ñun ñoo ko bëgg préféré ko choisir ko ne ko Barth liggéeyal te mi ngi doxal di liggéey. gis nañ na ni benn jeune bu ñuy wax Bayna Gaye moo def benn requête ci lañ jaare daal ko adressé une démissionnaire moom Barth tey jii da ngeen a jàpp loolu Bayna Gaye def lu neen la wala. sama xarit bi kooku du ma ko may importance parce que ku taxaw taroxal sa yaay rey sa yaay kooku du ma ko may importance du ma ko tontu di ko may buzz parce que nag Bayna bañ ko tëjee kaso Barthélémy Dias ko génnee de kaso yam dugg yëpp Barthélémy Dias ko génnee ana Ousmane Sonko boobu Barthélémy Dias ko daan jël di ko fay maire moo Sacré-Cœur ana boobu Ousmane Sonko dañ koo xam mais nag ku gorewul kooku dinaa ñëw ci moom ku gorewul jaam ngay mën a nekk kooku du ma ko tontu mais Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaawam taxaw na fii sama waa ji taxaw na fi wax ko ne carrément moom moo taxaw ci plein campagne ne carrément ministre de la justice ba ma ko waxee day def mais bañ jàppee Ameth Ndoye moom moo nañu woon tëj Ameth Ndoye 6 mois moom moo tax wax ko publiquement parce que moom day wax rek moom dama yaakaar naa Tinor moom day seen di wax rek mais dañ koy may loolu nit day wax dëgg Ousmane Sonko dañ lay ñaan ngir yàlla suñu problème ak yow mooy wax dëgg Ousmane Sonko del wax dëgg te nga bàyyi Barthélémy Dias mu liggéey Barthélémy Dias du sa nawloowu la ba muy liggéey xamu la ba muy am ay ndomba tànk xamu la ba muy nekk maire nekk député Ousmane Sonko Barthélémy Dias xamu la da nga am loo naqari da nga koy lijjanteeg sénégalais yi xam nga lan lañ la falee dañ la wax nga dem nga liggéey dëkk bi metti na FMI le 31 décembre ngeen fas yéene dem cour d'appel nan ngeen fas yéene taxawee ànd ak Barth waaw ci kàttanu yàlla comme nañu daan ànd ak moom rek dañ ko gunge taxawu ko wan ne ko ñu ngi sa kaw sa kanam ñu ngi sa ginnaaw parce que ñun nag Dakar lañ dëkk ñun suñu dong fii la rotee de ñun waa Dakar lañu fii lañ juddoo mbuus indi wuñu fi mbuus wàcce wuñu fi ñun ay boy town lañu bu boobaa dinañ xëy sañse ba baax parfum wu fa mu gën a neexee daal di koy gunge nag te di wax nag état du Sénégal bu ma jugee ci ñoom ministre de la justice wala justice na yoon def liggéeyam nañ delloo Barthélémy Dias ay àqam ak yelleefam nañ ko delloo policiers yi nag moom Ousmane Sonko moo leen daan saaga Ousmane Sonko moo leen daan xas tey moom ngeen tourné ne da ngeen koy défendre waaye ba tey amul solo amul aussi dañu audité amu leen benn njàqare ci loolu bu ñu audité mairie yi waaw kii ka wax loolu kooku fii la sàcc ay billet màq moom billet màq yi Imam Khalifa Ndiaye ci boppam laay adressé man laay wax publiquement moom moo sàcc ay billet màq moom moo fi sàcc ay paasu gàmmu Tiwaawan moom lañ fi jox suukaru koor mu yóbbu ko taal leen mu sàcc ko yow bu ñu waree audité xanaa yow la ñu war a audité nag Khalifa Ndiaye bu audité ko am yow moom la ñu war a audité waaye du Barthélémy Dias ndax yow Barthélémy Dias yàgg na laa fayal location tey nga mën taxaw di xas Barthélémy Dias nga nañ ko war a audité mais audité yow la fekk baax yow mi nga xam ne yaay di sàcc billet màkka yi yow yaay wër di sàcc paasu gàmmu yi ak paasu màggal yi ak xaalisu karak bi nga xamante ni nag ba léegi ñu ngi koy wër naan fan la toll li jëm ci loolu am nga loolu la doy yow jàngeen jëf moom fii la ko Barthélémy Dias jëndal oto fii la ko jëndal oto fii la ko Barthélémy Dias fayal ay locataire fii la ko Barthélémy Dias dimbalee kon moom tekkiwul dara démb ak barki démb na parce que Barth ko doon dimbali lu ne di wax na nag tey peuple Sénégal na ñëpp taxaw di neuf commune bi na Barthélémy Dias dafa liggéey bu mucc ay nekkee fi nekk bu mucc ay bee màq bi janis néew yu gaañ yi ba tey armée yi sax tey Barthélémy Dias mu ngi wol maa néew yi kon dara boo Barth na gën a duuf ci cin bi. alors nuyu nañ la. waaw ñu ngi lay fay. tey amal ngeen benn point de presse wax ci cette radiation bi xam dañu ko Barthélémy Dias en tant que jeune lan moo sabab tey seen yëkkati. waaw bon tout d'abord man comme ni ko sama collègue yi defee du ma dellu ci ay L27 ak ay articles yu kenn xamul man damay expliquer pour ñëpp mun a comprendre maanaam sénégalais lambda bi sax mun a comprendre sunu maman yi toog ci biti sunu nijaay yi sunu tataay ñëpp mun a comprendre. man affaire juridique yi ñaari affaire moo tax du ma ci wax benn bi ci njëkk mooy xel bu sell rek maanaam tey jii ki ñu ne mooy révoquer Barthélémy Dias même bu ko koy yoon mayee dañu xool kooku kan moo ko fal dañ ko nommé wala dañ ko élu ñu gis ne kooku benn nit a ko tabb Barthélémy Dias ñu gis ne askan lumb moo ko fal moo tax loolu du ma ci sori beneen bi mooy Karl Marx daf ko doon wax maanaam l'histoire se répète toujours 2 fois lii daf fi am ñu fekk nit daal di buntam génnee ko ñun ñëpp ñu jàppee ko tragédie la même chose moo ñëw amaat hôtel de ville ñu barricade buntu kër jàmbur la même chose moo ñëw amaat hôtel de ville moo tax loolu du ma ci sori damay ñëw ci point de presse bi lii ku foog ne affaire Barthélémy Dias la yaa ngi nax sa bopp maanaam lii xëy na Barthélémy ci moom la démarré rek mais du affaire Barthélémy Dias kese dafa am loo xam ne daf fi amoon ñu gis ko di ko ñaawlu loolu moo fi amaat loolu moo tax j'en profite ci occasion bi pour woo képp ki nga xam ne day ñaxtu
képp ki nga xam ne day xeex ci droit de l'homme mu ñëw taxaw ci lii parce que lii raam ci ñag bi la jëm ñëpp xam nañ ce qui se passe ñëpp xam nañ ko dara mënoo ko bañ démb ñëw tey di ko nangu ñun ñoo toog dégg honorable Guy Marius Sagna xam nga lii na la ko tuddee comédie judiciaire mais lii du fond problème bi. bu parlé de jaay doole kañ ngeen jàpp ni mu leen jaay doole. sëñ bi xoola xam nga la lañ bëgg a xam un hors la loi munul taxaw di wax ne dinañ dem ci loi bi gars yi xam nañ leen maanaam démb yàggul fii lañ taxaw loi wax lu leer nañ ñu bañ na duñu wuyu fii gisoo ba tey kenn bañ man bokkuma ci ñi naan non léeg-léeg lii mais loi li mu wax ci kaw Barthélémy Dias bi dafa leer est-ce que yoon may na police dugg biir hôtel de ville wala ñu barricade ko est-ce que moom amul woon délai wu 10 jours pour dawal waaw wala déet gis nga affaire yi bu ko gars yi buggee teg ci ay loi rek dañuy nax suñu bopp xam nga lan moo am Sénégal ñun ñëpp ko bokk xam nga est-ce que comprendre nga li mu lay wax Sénégal ñun ñëpp ko bokk encore une fois damay woo ñëpp ci sérénité gis nga combat bi dafay yàgg te lépp li mu laaj dinañ ko def maanaam bu laajee débat d'idée ñu indi idée bu laajee argument ñu indi argument ba keroog muy laaj leneen ñuy door a indi loolu mais nañ xam ne Sénégal ñoo ko bokk waaw wasalaam. soxna si nuyu naa maa ngi lay fay. tur bi naka la. ma la Mame Fa bu Barthélémy Dias. voilà Mame Fa bu baax tey teew nga ci conférence de presse bi lan moo yëkkat seen kàddu tey ba ngeen jóg taxaw kan yi da ngeen amal marche wala da ngeen taxaw yëkkat seen kàddu jàppale baax lan moo ko waral. waaw li ko waral ñëpp xam nañ ko mooy jaay doole gi ñu bëgg a jaay doole maire de Dakar muy Barthélémy Dias loolu dong moo waral li te combat bi du combat wu Barth wala Bougane wala combat wu sénégalais yi la parce que bu ñu jógee si Barth après si keneen la ñuy dem bu ñu jógee si Barth si Bougane lañu jëm. ñu ngi wax que dañu audité tiit leen ci bu ñu audité loxo. non tiituñu Barth c'est pas la première fois mu yor mairie yor na mairie Baobab deux fois dañ ko audité lépp nekk si yoon lépp nekk si règle du dëgg kon tey bu ñu naan ay audit xam na luñ ci nar dañu nar a sosal mais Barth du ngaaka du dof. alors le 31 nan ngeen ci demee. ak xel bu sell rek ah non ak xel bu sell rek. parce que xam nañ ne lii du yoon jaay doole la te ki ko def Barth dañ ko élire kenn nommé wu ko dañ ko élire suffrage direct du dëgg askan bee ko fal li fal Diomaye moo fal Barth. da ngeen di jëñ baaraamu tuuma ci mais Ousmane Sonko la parce que Ousmane Sonko la moo fi taxaw démb ne dañ koy jaay doole Macky Sall moo ko bëgg a révoquer mais moom moo ko doxal loolu du Macky mañ ko doon jiiñ si moom lañ ko doon xaar mais Ousmane Sonko moo ko dogal. Ousmane Sonko la ñuy wax direct que ni moom la du góor du jigéen Ousmane Sonko la moom Barth da ko tiital li ko tiital mooy budget wu maire bi da ko tiital JO yi da ko tiital bilan mi mandat bi da ko tiital li ko tiital si Barth moo bari. waaw ñun bon xel bu seel duñu toj duñu yàq duñu taal dañuy marche yoon lu ñu may ñu jël te xam nañ ne yoon dina delloo Barth lim moom muy delloo ko ville Dakar incha allah merci xéwal